salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ci seen canal YouTube Gueye Studio maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaw su fekkente ni abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi da ngay cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner après dina génne lu mel ni cloche mel nii nga activer ko mooy cloche notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo buñ dugalati YouTube da lay envoyer notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. waaw vidéo tey bi nag mi ngi jëm ci lii di WhatsApp business moom laa leen bëggoon a présenter won leen ay fonctionnalités yu ci nekk yoo xamante ni bari na ñoo xamante ni xamuñu ko xam nga WhatsApp business dañ koo defar Facebook moo ko lancé moo ko defar mais nag dañ ko defar pour commerçant yi ak maanaam businessman yi daal ñiy yëngu ci wàllu jënd ak jaay ak bépp business boo yëngu nga xam ni dafa am ay fonctionnalité yu ci nekk ay outils yu am solo yoo xamante ni bari na ñoo xam ni ñi ngi utiliser sax WhatsApp business mais xamuñu ko wala ñoo xam ni sax xamuñu ni sax loolu am na léegi nag tey moom lañ leen bëgg a woon bu ko defee comme ça ngeen xam nan lañ koy utiliser bu ko defee dina gën a yombal seeni mbir seeni business am na daal ay bagages yu bari yu ci nekk léegi ni ñuy def mooy da ngeen di ànd ak ñun seetaan vidéo bi bu ko defee incha allah dinañ leen woon nan ngeen koy utiliser kon ñu dem te ñëwaat. waa léegi pour utiliser WhatsApp business da ngay télécharger application bi ci Play Store boo duggee Play Store nga tàppe WhatsApp business di nga ko gis ci kaw. mais tamit dinaa leen coller lien téléchargement bi ci description bi comme ça boo duggee ci description vidéo bi boo appuyer rek di nga gis boo appuyer lien bi ma leen fi coller rek di nga mën a télécharger application léegi boo télécharger nag léegi nga dugg ci xam boo duggee nii lay mel boo gisee ni mu ñuulee nii nag lii thème sombre la maa ko def nii parce que bii man moom laa préféré di ko def sama application yëpp parce que bu fekkee da ngay xool ci téléphone lu bari dama lay digal nga koy def nii moo gën ci ay bët léegi nag réglage yëpp fii la nekk ci kaw nii boo xoolee paramètre mooy 3 points yi nii ci kaw fii ñu nekk nii à droite ñu dugg léegi bala liñ soxla nag ma war leen ko woon fii la nekk mais bala ma fay dem damay ñëw fii paramètre ma won leen thème sombre bi fii lañ koy régler comme koo xam ni defagoo ko woon wala neexu la moom fii la nga dugg description gis nga thème sombre boo xoolee clair ok lii moom la ñu bari xam comme ni mel ni ñu bari lii lañ xam mais lii dafa weex ci ay bët moo tax ma lay digal nga def ko nii paramètre thème sombre nga def ko sombre ok yaakaar naa nii moo gën ci ay bët bu ko defee li nga mën di xool téléphone bi lu yàgg te du la wàññi dara léegi li ñu tax a jóg kon ñu dem ci boo ñëwee paramètre nii mooy ci 3 points yi nii ci kaw nga dugg léegi boo xoolee ci kaw nii ñu ngi la fi bindal outil professionnel léegi nga dugg boo duggee profil professionnel moo nekk nii ci kaw léegi dañ koy topp étape par étape yi yëpp ci suuf dinañ leen ko woon léegi bii ci kaw la ñuy jëkk a dugg profil professionnel nga dugg léegi boo xoolee nii fii mën nga fee def ay réglages yu baree bari léegi nag pour réglage yooyu yëpp nga def ko nii ngay njëkk a def gis nga lii mel ni crayon ci kaw nii ci profil bi moom ngay appuyer léegi gis nga fii mu la tijjil nii fii ñu def description ñu dugg fi léegi tey description bu fekkente ni yow da ngay yëngu ci wàllu jënd ak jaay description man nga fay def benn description boo xam ni ku dugg fii rek moom lay gis léegi nag bu ko defee yow nga wax ci yow yaay kan fan nga nekk lan ci lan ngay yëngu moo xam muy jënd ak jaay wala lu mu mën a doon yaa xam business booy def par exemple tey man léegi may utiliser WhatsApp business bi pour samay business par exemple sama chaîne YouTube léegi fii nii mën naa fee def description boo xam ne
par exemple xaaral ma am na lu ma bindoon par exemple gis nga Gueye Studio vidéo annonce publicitaire anniversaire mariage étouré cérémonie ba pare gis nga ma yokk si ni suivez Gueye Studio sur les réseaux sociaux YouTube Facebook Twitter Instagram def sama contact. léegi yow tamit yaay seet waaw lan yow sa description li ngay yëngu rek nga def ko fii comme ça bu ko defee ku ñëw day yem si loolu mu xam yow si lan nga nekk loolu lépp mën nañ ko def ci WhatsApp bi. bu ko defee fii adresse bi mën nga fee activer Google Map comme ça def fi sa bu ko defee nga def fi sa localisation comme ça waaw yow yaay seet. léegi ba tey ñu continuer fii nii fii ma teg crayon bi nii ba tey yow yaay seet léegi yow si lan ngay yëngu nga xool gis nga am na utilisateur privé lii mooy catégorie maanaam yow ci ban xeetu ci lan ngay yëngu daal ban business. gis nga léegi am na service automobile prêt-à-porter et accessoires yow yaay seet fii yi fi nekk yépp rek nga xool yow si ban thème ngay yëngu ci ban business ngay yëngu bu ko defee nga activer ko fi. léegi boo jugee foofu ba léegi sa email tamit mën nga ko fee def comme ça ci sa biir WhatsApp ñu mën see jaar ku la am si sa email ku la bëgg a envoyer email tamit mu mën see jaar moom fi nga koy régler. léegi boo duggee da ngay def fii sa email par exemple waaw parce que yii yëpp nag dama ko collé woon pour rek vidéo bi gën a gaaw parce que mooy gën a yomb nekk fi di bind. léegi sama email la nii Gueye Studio 90@gmail.com. léegi foofu yow tamit sa mën nga fee def sa email bu la neexee yaay seet nag rek bu fekkee bëgg nga ko fee def. léegi nag gis nga site web tamit nga defaat par exemple su fekkoonte ni yow da nga amoon site internet ci sa business bi ngay yëngu da nga am site internet wala yu mel noonu fii ngay coller lien bi comme par exemple mu dugg man su fekkee sama kaa man dama fiy coller réelu seen YouTube moom laa fiy def. yow bu fekkee site internet nga yor wala lu mu doon waaw léegi gis nga collé naa ko fi léegi ñu jàll. léegi su fekkente ni da nga bëgg a dolliwaat tamit tey jii gis nga ba léegi ajouter un autre site internet mën nga defaat fii nii sa bu la neexee mënoon nga fi collé waat sa Instagram wala Facebook wala yow yaay seet rek mën nga fee dolliwaat tamit. léegi kon léegi da ngay xool ni gis nga fii tey ku dugg ci sa profilu WhatsApp sa compte WhatsApp léegi am na description xam ci yow lan ngay yëngu. ba léegi mën na am tamit accès envoyé la email. ba léegi tamit dina bu fekkee am nga site internet mën na see jaar. léegi après yi yëpp nag suñ paree dinañ leen ko testeel ngeen gis ko. léegi après gis nga sauvegarde. léegi loolu dugg na moo nekk nii. léegi par exemple tey jii nii ma won leen léegi xam nga fii nii moom mooy fi laa def site internet. gis nga tey su ma ko appuyer ñu xool gis nga daf may dugal directement ci sama chaîne YouTube. léegi kon tey ku appuyer fii nii ci ku am sama WhatsApp bu appuyer day mën a kii. léegi tey jii gis nga fii tamit email bi waa gis nga léegi nga mën koo envoyer email tamit ñu defaat retour. léegi kon fii nii réglage am mat na dama def retour. xam nga fii laa nekkoon profil professionnel. léegi nag dañuy wàcc fii catalogue mu dugg. léegi fii boo xoolee fii mën nga fee catalogue mën nga fee def yu bari. par exemple boo appuyé ci plus bi nii rek léegi nga xool tey jii nii bu fekkente ni yow da ngay yëngu si mbiru jënd ak jaay
tey jii nii nga am ay article yu bees wala yu fi nekkoon mais loo bëgg a présenter sa client yi tey jii nii mën nga leen koo présenter fi par exemple gis nga xaama yaatal ko waaw ko gis nga fii nii noo dal article fii ngay bind article bi ngay présenter bu fekkee prix bi dafa doon loo xam ne dafa fixé xam nga sax businessman yi bëri na si yoo xam ne moom seen jaay waxaale la mais su fekkoonte ni lu fixé bu la neexee nga def fii bu dee 50,000 lay jar nga bind ko fii ba léegi fii mën nga fee defaat description wax li ngay jaay baaxaayam affaire yooyu noonu gën a kañ nit ñi gën a kañ marchandise bi wax nit ñi defal ko publicité daal defal ko promotion fii ci description bi ak ku si bëgg nan ak nan lay def gis nga ba léegi boo xoolee ci suuf lien ba léegi tamit su fekkee marchandise bi loo xam ne da ngay jaay par en ligne yu mel noonu da ngay mën nga coller lien bi fii bu ko defee cliquer lien bi mën a jënd directement su gis nga boo xoolee tamit code à l'article su fekkente ni article yu bari nga yor tamit nga xaajale ko def fii code article léegi nag fii nii boo xoolee fii am plus bi nii ci photo bi ajouter des images boo duggee léegi sa article yooyu noonu da ngay xool léegi bu fekkonte ni par exemple yaa ngi doon jaay ay yére wala yu mel noonu léegi nga amoon image yi léegi da ngay comme par exemple ma jël misaal fii nii su fekkonte ni oto laay jaay wala yu mel noonu xam nga léegi gis nga ajouté naa benn photo wane ni oto bii laay jaay temps lay jar comprendre nga yaakaar naa mën nga dolliwaat nag mën nga dolli ba 9 article mën nga koo 9 image mën nga koo dugal fii waaw bu si nekk nga wax lan ak lan wane affaire yooyu noonu léegi après soo paree fii ngay cliquer ba léegi sauvegarder mu enregistré wu léegi su foofu jàllee ma defaat retour ba léegi fii lañ jóge woon catalogue léegi fii la ñuy ñëw léegi fii mooy message d'absence léegi après fii ci stop ba léegi outil de messagerie léegi nga ñëw message d'absence boo duggee léegi moom da nga koy activer léegi soo ko activer nii gis nga par défaut liñ la defal lii mooy message par défaut mën nga ko fee bàyyi mais su la neexee tamit nga laal fii ci crayon bi nga modifier ko bindi fi lu la neex bu ko defee lii nii moom après tey jii nii su fekkee nekkoo fi par exemple nekkoo en ligne yaa ngi ci sa liggéey wala yaa ngi ci leneen mais am na koo xam ni jël na sa numéro WhatsApp bi ngay businessé am na lu mu bëgg léegi message bii lay dajeel bu ko defee moom dina comprendre yow nag yaay seet fii lan nga fiy bind bu fekkente ni da ngaa jàpp après 24 heures wala après 3 heures de temps di nga kii yow yaay seet rek léegi bu ko defee boo ko fi defee moom automatique lay doon bu la envoyé message rek automatiquement message bii lay jot léegi nag ba léegi fii tamit mën ngaa sélectionner nan lay tëddee comme par exemple mu koy envoyé ñëpp képp ku la envoyé message bu la neexee tamit nga personnaliser ko am na ay option yaay seet léegi après boo ci paree ba léegi nga def sauvegarder ma defaat retour léegi après fii nii message d'accueil nga dugg léegi fii tamit boo xoolee boo ko activer li muy jariñ mooy bu fekkente ni am nga benn client bu bees bu duggee message bi lay dajeel bu la envoyé message bi lay dajeel pendant 14 jours léegi nag xam nga bu demee ba 14 jours moom léegi kooku moom doonatul client bu bees mais bokk na ci sa fidèle client yi moom dootul jot message bi léegi fii tamit yaay seet lu neex mais par défaut gis nga ni nga koy fekk gis nga message par défaut bi moo nekk nii merci d'avoir contacté Gueye Studio dites-nous à quoi que nous pouvons vous aider léegi lii bu la neexee nga bàyyi nii bu la neexee tamit nga bind lu la neex yaakaar naa lii tamit waa lu pratique la léegi ba léegi tamit comme ni ma la wonoon fee yow yaay seet maanaam gis nga pour tout le monde am na yeneen option yi nii tamit yaay seet bu fekkee day am da nga koy xaajale am ñoo siy génneeg ñoo siy dugal léegi foofu noonu la après boo paree
nga sauvegarder ko. léegi su foofu paree nga ñëw fii réponse rapide. fii tamit ba léegi ma xool nañ dugg fii. léegi fii gis nga ba léegi boo ko activer tamit boo ko paramétrer da ngay mën di am ay réponses yu rapide. comme par exemple tey jii nii nga nekkoon ci réunion wala benn liggéey boo xamante ni da nga xaw a jàpp am ku la envoyé message nga bëgg koo tontu mais doo mën a toog jël sa temps di bind yenn bind yi. léegi par exemple da ngay def lu mel ni ay mots clés comme par exemple fii merci. gis nga fii nii tey mënoon nga fay def mot clé tey jii nii nga bindoon lu la neex. léegi nag li nga war a bind yow da ngay def hashtag rek nga bind li nga war a bind. comme par exemple fii nii boo xoolee message bii nii gis nga raccourci bii lañ ko defal dañoo def hashtag merci. léegi tey jii nii ci message su fekkoonte nii tey jii li nga war a bind nii li nga ko bëgg a bind nga ko ba pare. léegi mot clé bi nga defal ko mot clé merci. yow soo duggee pour répondre ko da ngay def hashtag merci rek automatiquement sa message bi nga bindoon daal di ñëw nga envoyé ko. léegi xam nga loolu tamit lu am solo la parce que dina la yombal. mën nga fay def lu mat ba 3 ma ngaa def ba ay 3 mots clés. léegi bu ko defee moom da lay yombal foofu tey. waaw léegi soo jugee foofu après nga ñëw étiquette. fii nii tamit dañ ko outil bu am solo la parce que day tax nga gën a mën a organiser sa client yi. par exemple boo xoolee ci kaw nouveau client nouvelle commande yow yaay xool. léegi nag après même ba léegi gis nga ci plus bi nekk ci suuf boo ko appuyer mën nga yokkaat tamit yeneen étiquette. bu ko defee lii moom lim lay gën a jariñ booy li nga gën a mën a organiser sa client yi. parce que bu ñëwee fii bu duggee étiquette bu ci nekk rek day fekk organiser nga ko mu jekk. après nga génnaat. boo xoolee nag léegi dernière option bi des moo nekk nii ci suuf lien court. léegi fii boo duggee boo xoolee lien bii nii boo ko partagé woon par exemple tey su fe mën nga ko partagé. léegi soo ko partagé lu mel ni Facebook Instagram yaay xool foo ko partagé. léegi dina tax benn client bu am foofu lien bii nii bu ci cliquer automatiquement dina mën a am benn fenêtre bu koy dugal mu mën la envoyer message ci sa WhatsApp sans sax mu enregistrer sa numéro. moom moo nekk nii lien court boobu moo nekk nii. léegi su fekkee moom danga ko bëgg a utiliser fii ngay cliquer rek nga envoyer ko comme ça. léegi après ñu ko envoyé dañ si mën a jaar di la envoyer message. boo xoolee nag kon lii ñu leen woon xam nga lii lu am solo la. kon WhatsApp business moo nekk nii. bu ngeen ko utiliser rek di ngeen ko gën a comprendre. yaakaar naa ni daal dina leen gën a yombalal seeni activité ci wàllu business. kon vidéo bi fii lañ koy yemale. ñu leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo bii di ñëw incha allah. waaw su fekkente ni abonné go tamit maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu ko defee buñ dugalatee beneen vidéo mu bañ laa raw. bul fàtte activer cloche notification bi. waaw bu fekkee vidéo bi tamit gis nga ni njëriñ a ngi ci maa ngi lay ñaan nga partager ko lu mel ni Facebook WhatsApp Instagram Twitter foo ko mën a partager rek bu ko defee ñu topp lien bi ba fekk ko ci YouTube bi seetaan ko man see jariñu. kon vidéo foofu lañ koy yemale ñi ngi leen di jox rendez-vous fan yi incha allah.